ci Serigne Sam Mbaye waxtaan wi yéeme na lool lii de képp ku di ab jullit war na ko teewlu waxtaan wi Baye Sam Mbaye waxtaan si yawmal xiyaam ñëpp a ko war a teewlu kon ñu maasee teewlu Serigne Sam Mbaye. fii ci àdduna wala amoon nga la nga bëggoon da nga ne ak a neexoon bi ma nee ci àdduna sama yaram nit ñi di ko siso ba mu defi morso te ma am li ñuy am ñu ne waqila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari naada munaad wa kabara waral jawaawal gumma naada munaadin ayna ahlul xidma muslimina fa ajabu ajmain wa yumaroon lil jinaani musriin bi yuqaal lahum udxulul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna nee na bu keroogee bis penc ba jaam ñëpp daje ba doomu aadama yi jànkuwanteeg fitna ak coono ak naqar ak tiis ak njàqare ak jaaxle suñu borom dana yebal yéene kat bu yëkkati baatam ca kaw di woo ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ana ñi yàlla tegoon lu tiis ñu niñ ko bu ñëwee ne noo ngi nii ñu leen ay aw leen yoonu àjjana duñ fekkee musiba yu métti yu bari yëpp duñ ko fekkee kon doomu aadama dana ko doy muy xalaat mu jëm ci ñu muy bokk bu ëllëgee lu muy mujjee ndax moom ñii ca ña texe la wala lan la jar na bañ a nelawati de muy xalaat li ko tàmbalee ci ba mu juddoo ba bi mu fi jóge dundam deem mu di ko xalaat laaj ko bàmmeel xisaab bu keroogee taxaw ci kanamu yàlla ñuy seet al jëfam bokk na ci li gën a tiis ci mbir yi tam wattandiku waru baaxul de ak lépp lu mën a war doomu aadama lépp lu mën a jox doomu aadama yaakaar mën na nekk ci biir bépp xéewal bu doomu aadama am ci adduna mbugal mën na ne ci biir moo xam nag nu koy fekk yaa ayyuhan naas inna wa'dallahi haqq falaa taxurrannakum al-hayaatu dunya wa laa yaxurrannakum billahi al-gharuur inna ash-shaytaana lakum aduwwun fattaxiduuhu aduwwan innamaa yad'uu hizbahu liyakuunu min ashaabi as-sa'iir allaziina kafaruu lahum azaabun shadiid suñu borom ci boppam mooy wax jaam ñi yaa ayyuhan naas yéen nit ñëpp ne leen wër ne inna wa'dallahi haqq yàlla lim doole dana am de bu mu wax dana ñëw de ñu daan waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fasbir inna wa'dallahi haqqun yow mën na gis rek mu ngeen li yàlla wax du dañ ñëpp bis dana ñëw de mu ne falaa taxurrannakum al-hayaatu dunya wa laa yaxurrannakum billahi al-gharuur bu leen dund adduna ji war mukk te bu leen seytaane war seytaane kat seen noonu la seytaane dong la suñu borom ne doomu aadama yi seen noonu la na ngeen ko jàppee noonu bu keneen seytaane dong la ne nan ko noonoo fattaxizuuhu aduwwan innamaa yad'uu hizbahu liyakuunu min ashaabi as-sa'iir ndax ñi mu àndal daal jëmewu leen lu dul ci bërëb bu bon ba moo di safara rek sori ci adduna nag dana waral texee di ak jublu adduna gi jox ko sa lépp sa yitte nga jëmale ko ci bokk na ci lii wowal xol dan bokk na ci lii ñuulal xol borom ki mel noonu nga xam ne yitteem yëpp ci adduna dong la jublu du mos mukk bànneexu gëm yàlla du mos mukk bànneexu jaamu yàlla waa du dugg ci xolam suma di faral di wax ne julli ñaari rakka dem rété dellu si ñaari yoon ko gën a yomb loolu moo tax ñu ne mina naas man yamut nisfu wala yamut nisfu wal aaxar am na ci nit ñi koo xam ne buñ ko fitnaaloon ba rey genn wàll gi dee gi ci def di dund du tax mu jàjju du tax mu dellu si mukk ci yàq borom xol bu dee ngoog ak kër gi moo tax ñu ne walaw kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtaxaa lahumaa saalisan falaa yamla'u jawfa ibni aadama illa turaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama xir bi mu xir buñ ko joxoon ñaari xuri wurusi mu sàkk bu ko ñaqeel mu ne daal doomu aadama moom biiram bi dara feesu ko lu dul suuf mu dee rek ñu suul ko mooy gàttal ay mébétam waaye leneen doyu amul dara loo xam ne fees na bëtam ci adduna ci njëriñ ak ci alal ak ci daraja bu mu ji mel noonu nag dafa feebar ndax nii yaram di feebare la xol di feebare gannaaw moom bu yaramam feebare day dal di seeti docteur bi bu seetee ba yëg ne xolam bii feebar na te mooy dara lu jëm ci yàlla jaralu ko tardé jaralu ko fonk benn soxlaam mu xam ne xolam bii feebar na mu seeti docteur yi koy war a faj waaye nag buñ demee ba àgg ci jamono fii nu toll nga xam ne docteur yi ñu séenoo faj ñoom ñoo feebar malade bi fu ñu jëm docteur yi war a fajee dañoo feebar ba séenu dee ba nga xam ne dee ngi bëgg ñëw ci ñoom kuy faje ki feebar nu muy def toog dee kon nag
mooy fa xalaf min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan. docteur yu baax yi fi nekkoon nga xam ne adduna bépp hôpital la jaam yàlla yi fi nekk yëpp ay malade lañu yonent yi ñëw di pharmacien yi di médecin yi di faj ba jóge fii bàyyi fi ñoo xam ne jàngal nañ leen nañuy faje xamal leen garab yi ñuy faj buñ demee ba ñooñu feebar mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan. seen gannaaw ba ñu demee ñun ñu baax ñooñu ñi leen wuutu dootuñu ay xalifa de xalfun lañu. xalfun mooy lan ku wuutu nit te doomuloo ko matuloo ko wuutu meloo na meloon jëfewoo la mu jëfe woon waxewoo na mu waxee woon bëgguloo la mu bëggoon wutuloo la mu wutoon jaaruloo ci yoon boobu jaaroon ku la topp nga sànq ko mooy fa xalaf min ba'dihim xalfun adaa'u salaata sànq nay julli wa tabaa'u shahawaati ñu topp bànneex yi fa sawfa yalqawna ghayyan ñooñu day daañu jaar xëy mooy lan xur la ci safara woo xam ne safara ci boppam sax day musul ci xur woowale gaañooñu kat nit ñi topp leen defe ne dañ leen di jaarale ci yoon wu baax ñu sànq leen ñooy dugg foofale fa sawfa yalqawna ghayyan illaa man taaba wa amila moo tax sallallahu alayhi wa sallam xuffati jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati àjjana ay naqara ko peeg yoonu àjjana boo ci jaaree da nga gis tiis mu nekk da nga gis ku la reetaan da nga gis ku la ñaawal da nga gis ku la xeeb da nga gis ku la bañ da nga gis ku la tiital da nga gis ku la gàcceel da nga gis ku nekk wante bu fekkee ne nit dëgg nga xam xel ne suuf ndox ak walal du yàgg-yàgg lu baax moom du bon mukk te lu bon it du baax mukk yow yaay dem ba bëtt nag weesu naqar yëpp dugg àjjana waaye waxu fati naaru bi shahawaat yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax de safara ay bànneex ko peeg képp ku jaar ci yoonu safara yaa ngi ci bànneex lu la neex def lu la neex wax yu bari nga mën koo am yàlla jàppandi la yëpp nga jëfandikoo yëpp ci sa bànneex fab lu nekk teg ko ci sa kaw bànneex am xéewal ci àddina amub jëy am lépp doo fàttaliku mukk ëllëg doo fàttaliku fa nga jëm nekk ci bànneex yooyu rek bën a rëbax ca safara kon xoffatil jannatu bil makaarihi wa xoffati naaru bi shahawaati àjjana ay naqara ko peeg kon jullit bu ne war nga gànnaayoo loolu war a mën a muñ naqar wa xoffati naaru bi shahawaati bu la wóoree ne dem safara ay bànneex ko peeg maanaam yoonu safara lem la yoonu àjjana kaani nag jullit moom day amul waaye ak dëgër li mu nekk gannaaw wóor na ko ne lii rek mooy dëgg te fa mu ko jëmee fu baax la bu mu deng mukk bu mu sikki sàkka newee rek kon jullit bi li ko war na góorgóorlu jëkk a fexe xam diineem ndax xam-xam lu moom minal mahdi ilal lahdi nit du ko weesu mukk féeg réere ngi bon xam loo ngi baax ba nga juddoo nekk bañ la tëralee ci berceau bi ba bi ngay tëdd ci jaat bi xam lu du fi weesu lépp yoo xam lu bu doon benn masala ci sa diine dana la jëriñ ëllëg njëriñ loo xam ne doo ko réccu mukk te doo ko xeeb kon minal mahdi ilal lahdi la na nga farlu ci jéem a xam sa diine ak melo woo ko mën a xamee moo xam da ngay déglu rajo bi ñu ciy waare wala nga jëlee ci masala moo xam da ngay dem da nga am lu la jaaxal nga dem ci nit di ko laaj moo xam da ngay organiser ay waxtaani diine moo xam da ngay woo xale bu daw ferego ibbi di ko neexal mu di la bindal di la jàngal bu nga fekk ijji traduction yi bari na melo wu ñu war a façon yi ñu war a xamee bari na nga jéem a xam rek am na tuyaaba ba noppi te it dana la dimbali xam gi rek ci boppam dafa am tuyaaba dana la yëkkatee ci daraja ji ñëw bu la ci yeneen daraja rawatina nga xam ko jëfe ko kon xam bu weesu mukk bokk na ci war-wari jullit xam lu utlubul ilma walaw bi siin xam ngeen sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee foofu arab fi ñuy wax léegi Arabie Saoudite muy Hijaaz ak Siin ak moyen de transport yi ni mu ñàkkee woon kon mën nañu Siin mooy fa gën a sori ci fi ñu xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wuti leen xam-xam bu doon da ngeen dem ba Siin itam kon ak tool fa ngeen mën a amee ci xam-xam lu mu sori na la ko jaral na nga fa dem moo tax wala bi Siin da ngeen xam-xam bu ñu ko doon wax ak xam lu fi la ne yan fanaan fi jël nañ ci sidna alxasan albasri ñu xadis boo xam ne mursal la mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dee fekk na ko ci muy wut xam-xam ngir dundal ci lislaam diggante daraja ja muy nekk ak daraja ja yonente yi di nekk jenn daraja rek dox ci diggante bi ca àjjana daara mii moo ko nekkee moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takun lil faamisati tahlik na nga nekk di aalim bu borom xam-xam wala nga nekk koo xam ne mu ngi sàkk xam-xam fu mu toll wala nga nekk koo xam ne day déglu ñi xam ñi wax wala nga nekk ku sopp ñi xam yooyu yëpp loo ci nekk baax na waaye wala takun lil faamisati bu nekk ki ko juróomeel da ngay alko te mooy ki ci amul soxla
yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam bu mu amee suñu borom tabaraka wa taala junni séance yoo xam ne bu ci nekk xamal na ko fa ci ay xam-xam loo xam ne kenn xel mënu koo xalaat ba mu jàpp ne moo gën a xam ci nit ñi muy laaj suñu borom ana ki gën a xam ci nit ñi kan la mu ne ko boo demee ci fi ñuy wax Majma'ul Bahrayn dañ fekk sama benn jaam boo xam ne dana la xamal ci am xam muy Sayyidina Xadir léegi xam ne kon xam-xam du jeex du bay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na bu amee benn bis boo xam ne nar naa koo fekkee te dolli ku ma ca xam-xam yàlla bu ma fekkee bis boobu alayhi salaatu wasalaam Sidina Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi mu dem lu dul ba nga xamee ne melal nañu melo woo xam ne picc sax bu naawee nu am ci ay xam-xam Sidina Abu Hurayra nee na jëleel naa leen ñaari mbuusi xam-xam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bi yullil naa leen ko benn bi ci def bu ma tekki woon leen ci dara rek ngeen dagg sama fii Abdoulaye ibnu Attaaf radiyallahu anhu nee na aaya ji suñu borom ne allahu alladi xalaqa sab'a samaawaati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun ay secret ngi ci yoo xam ne bu ma ko waxoon ulama yi daañu dajee daañu ubbee nit ñi ne leen kii rey ko la jullit ñi war a def ndax day doon ay secret yoo xam ne duñu ko xam te dana ëpp seen xel te daañu defe ne bokkul ci diine te ci diine la nekk kon nag li am solo mooy ittewoo sa mbiri diine di ko laaj di ko topp mu jaral la dara ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man yuridillaahu bihi xayran yufaqihu fi diine képp koo xam ne ki suñu borom na mën a ci moom yiw ëllëg dana ko déggaloo diine dina ko xamal diine wala mu xiir ko ci mu di ko jéem a xam donte xamu ko te di ko jéem a xam baax ñi nga xam ne dañuy philosophe lu di way réer di coow ci li ñu xamul dañ naan la ñi day ay prophète de malheur lañu yàlla soxorul nit ñi soxar yàlla borom yërmande la yàlla yërmande ëpp na lii ñuy wax loolu lépp dañuy tiital nit ñi rek réer bu rëy leen dikkal dañu wax xiyaas yàlla ci nit doomu aadama xol la am akuk doyadi akuk woyof day fekk ku ñu gaañ xolam tiis mënu koo supporter mu am naqar yàlla du noonu de seet leen ko ci lii xew ci adduna bi rek te kenn di ku dul yàlla seet leen lii boo xam ne bii dañ ko teg ci balcon mbarag yàpp bu baax na ci suuf mu wadd ca ku ko def ku dul yàlla bu leen xiyaas yàlla ci nit ñi danaa di faral di nekk li xissa boobu nga xam ne neenu benn waaye rek ak jabaram ñu nekk ci lu ñuy wax gati mooy tool yi ci àll bi am benn nag mu tëdd ba guddi gaynde du dal di ñëw rey nag bi waa ji dégg ko génn di seet muy yëngu lan la gaynde gi fàdd ko jigéen di tëdd déggul dara xamul lu xew mu génn fekk gaynde gi dem na mu gis ne gaynde gi rey na waa ji rey na nag wi mu dal di samp xelam jëm ca dëkk yu mag yi jëm ca dëkk ba muy dem ba ci yoon wi dafa nekkoon ku ëmb mu mat bu mu wasiñee amul ku ko réewli amul ku ko jox ndox amul ku ko dimbali mu dégg mbott yi naax ci gannaaw mu ne foofu day ndox a fi nekk mu dem jëm ca ndox ma bu mu demee ca ndox ma fekk amoon nag nekk woowu ak xaj bi rek lañ amoon xaj bi la àndal moo ko doon wéttali bu mu demee di ndànk ca ndox mi bu mu dellu see fekk xaj bi di lekk doom ji nga xam ne kooku dajale naa ay musiba yu bari ak ay naqar ci génn guddi ku ko def dul yàlla sama borom nga dem fii demal Yougoslavie Bosnie ak Herzégovine la fay xew te ay jullit lañu ku ko def ku dul yàlla du muy xiyaas yàlla mukk ci nit yii yonente bi wax du dañ mukk yàlla du caaxaan yonente bi du caaxaan lépp lu mu wax muy ami la képp koo xam ne jàpp nga ko neneen da nga am mbett te da nga ko réccu ëllëg waaw ñooñu nga xam ne nag ñoom ñoo ñëwee seen njort loo mu di seen njortal bopp loo xam ne jëlee wuñ ko fenn alquran nee na wa badaa lahum min allahi ma lam yakunu yaxtasibuuna wa badaa lahum sayyi'aatu ma amilu wa haaqa bihim ma kaanu bihi yastahzi'uuna ñooñu day ëllëg daañu am mbett mu rëy ci yàlla yàlla dana leen jóge fu mu foogul woon de daañu gis ci yàlla loo xam ne fooguñ woon ne lii dana am wa badaa lahum sayyi'aatu ma amilu bu toogee ba ñaaw fi seen jëf yi ñu jëf feeñ wa haaqa bihim ma kaanu bihi yastahzi'uuna li ñu doon woyofal ak di ko reetaan ak di ko tuutal bu ëllëgee loolee dana wàcc seen kaw bopp yooyu wa zalikum zannukum allazi zannantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum min al-xaasiriin loolu lay njortu ngeen jort ci seen borom moo leen alak fa asbahtum min al-xaasiriin ngeen mujj bokk si nit gën a perte ñi gën a perte mooy gaañoo nga xam ne kon wedd nañu yàlla wedd nañu waxam wedd yonent amuñu diine amuñu ngëm nit war a xeex comme xër
ak nëbët yu gudd sallallahu alayhi wa sallam nee na yasibu ibnu aadama yasibu maa wa xaslataani ak xirf wa tuulul amal doomu aadama dana dund ba màggat ba bi jaaw ñaari jikko daf koy ba jaawaale xër ak nëbët yu gudd bu dañ mukk waaye alquran daf ñu sant ñaax nu nañuy seetantal ci kawteef yu ñu gis ci àdduna moo nu yee te mën na loo xamal suñu borom ndax kéemaan yu nekk la def ci àdduna alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina azab na ñooñu la suñu borom tedd ñi nga xam ne dañuy bari ak tudd yàlla ci seen jëmm bu ñu tëddee bu ñu taxawee bu ñu toogee ñuy xalaat itam ci kawteefi suñu borom yi ci àdduna bi alquran nee na wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa ma mu'riduna mu ngi xas gaa ñi nga xam ne nee na aka bari kawteefi suñu borom yi ngeen di romb day joor ak càmmooñ te du ngeen ci xalaat du leen yee du ubbi seen xel du ko delloo si ngeen wan ko gannaaw rek loolu te suñu borom nee na sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq danaa leen wan sama kéemaan yi ci goxi suuf yi danaa leen ko wane ci seen jëmm seen bopp ba mu wóor leen ne mooy dëgg bu ngeen seetee adduna li ci gën a yéeme ak yi nga xam ne science ak technologie indi na ko fi ak aar muy lu leen yéem lépp la ko gën a yéeme mooy yuur da ko génne yuur da ko xalaat ba génne ko te kooku suñu borom a ko def kon suñu borom wan ne doomu aadama ci boppam ay kawteef yoo xam ne bu ñu seetee ne cër bu nekk ci cëru doomu aadama nit mën na cee spécialisé di ca jàng ba ba muy dee te du jeex mukk bu ñu seetee yuur daanaka muy di gën a yéeme ci àdduna xol rek a ko raw ci li ci zahir nga gis ne milliards molécules yi nekk ci yuur doomu aadama ak bu ci nekk ak la muy liggéey suñu borom rek a ko xam doomu aadama li mu ci jëriñoo rek la ci xam teega gu ko lépp pexe yu am ci suuf ci asamaan ci jaww ji ci géej gi nag ndundat yi nag na ko xam ni juddu ci diggante bi